asalaamaaleykum waa kër docteur ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen ñaanal jàmm di nuyu waa kër gi yëpp di nuyu képp koo xam ne rek saa su àjjuma jotee yaa ngi teewlu émission causerie comme niñ koy defee saa su ne rek seen mbokk seen xarit ndaw ICP moo leen di indil émission causerie chaque àjjuma ñu nar ko dàbbali ci weekend bi pour émission kër docteur tey nag ñu nar waxtaanee juróomi message yi nga xam ne moo am solo ci wàllum PV nag mooy programme élargi de vaccination moo jëm ci wàllum ñàkk yi nga xam ne ñu xamee ko ci ñàkk xale yi tey dañ leen ci jukkil juróomi message yi nga xam ne moom lañu war a jàllale saa su ñuy ñàkk xale yi pour que ñu gën ci bàyyi xel pour gën a mën a aar suñu doom aar xale yëpp pour ñu mën a mucc ci feebar yi nga xam ne mooy feebar yi ñàkk yi di aar. juróom message yooyu nag ñu ngi ko tënk ci acronyme merci mooy MERCI M bi mooy les maladies cibles mooy feebar yi nga xam ne moom la ñàkk yi di aar luñ ciy déggee ci M bi mooy boo ñàkkee xale bi nga expliquer yaay ji wala la mère gardienne d'enfance ci feebar yi nga xam ne moom la ñuy dàq ginnaaw ba ñu ñàkkee xale bi wala moom la ñuy aar xale bi ginnaaw bañ ko ñàkkee surtout nga insisté ci ñàkk bi nga xam ne moom la jël tey bu fekkente ne dafa jël tey BCG nga xamal ko ne ko xale bi ñàkk bi ko ñàkk nii da koy aar ci feebaru tuberculose bu fekkente ne dafa jël polio injectable wala VPI nga xamal ko ne ko xale bi kat ñàkk bi mu jël tey da koy aar ci feebaru laago feebaru lafañ su ko defee xale bi yaay ji dina xam ne kat sama doom ji ñàkk kon ñàkk biñ ko ñàkk ni am na solo. beneen message moom mooy nga xamal leen ne garab boo jël mën na am effet secondaire ñàkk yi nag am na ci ñàkk boo xam ne dañuy gis ne day am benn effet secondaire boo xam ne dañ koy gis ci loxo bi moom la ñuy wax BCG bi mooy tupp tupp muy def. loolu dafa ànd ak ñàkk bi loolu dafa baax nga leer ko yaay ji parce que bu leen ko leerlul bu defee tupp mën nañ ci def ay garab lañ def ci leneen te mën na yàq effet vaccin bi donc loolu la am solo loo xam ne dañ ko war a expliquer yaay ji beneen effet secondaire bu mënta am aussi jarumitit mën na ñëw bu fekkente ne lu lii ak vaccin bi la dina am ay garab yi ñu ko jox pour mu dalal ko également ñun tamit dana am ay taxawaay boo xam ne dañ ci war a taxaw bu fekkente ne mappi la donc loolu mooy message ñaareelu message bi nga xam ne war nañ ko jàllale mooy concerne acronyme E bi. ñetteelu message bi moom mooy rendez-vous nag dafa baax ñu koy préciser parce que en général ñi nga xam ne tey jii nii ñoo jël ñàkk yi du ñu xam exactement xale yi dañ leen war di ñëw jël si ñàkk donc ginnaaw bañ ko bindee si carnet bi day baax ñu expliquer ko yaay ji ci làkk bi nga xam ne moom la ko mën a comprendre mu gën ko comprendre bu fekkente ne. dafa judd tey mu jël ñàkk yi nga xam ne moom la war a jël si bés bi war nañ koy wax ban bés la war a ñëw jël si BCG bu fekkee BCG bi jël ko ci bés bi mais également expliquer ko kat calendrier bi nan lay doxee bu fekkente ne dafa jël Penta 3 ñu wax ko nag xale bi amee juróom-ñeenti weer mu jël si RR ak VA mais également bu fekkente ne dafa jël juróom-ñeenti weer ñu xamal ko nag xale bi kat bu amee fukki weer ak ñaar war na jël perosaan ak toqal bi bu jëlee loolu pare ñu expliqué ko noonu xale bi bu amee at ak ñetti weer war na jël beneen piqûre bi nga xam ne moom la ñuy wax RR2 bu jëlee RR2 bi aussi nga xamal ko noonu xale bi chaque juróom-benn weer fu mu toll nii war dafa di ñëw hôpital ñu koy jox perosaan di ko jox toqal bi également donc ba mu am juróomi at loolu dafa baax ñu koy fàttali yaay yi pour que ñu mën a xam exactement li nga xam ne également moom la war a xam bokk na ci bés bi nga xam ne moom la war a ñëw nekk si waat parce que am na ci stratégie yoo xam ne fixe yoo xam ne ci bés bi dañ koy xam donc day baax nga préciser ko ne ko bés nangam mën na ñëw tombé ak nangam ci weer tubaab mais également tombé ak nangam ci weer olof boo ko xamee loolu dafa baax ñu koy préciser yaay ji. acronyme C bi moo concerné carnet bi information yëpp ci carnet bi lay nekk information yëpp kon dafa baax ñu xamal yaay ji na ko. carnet bi na ko garder bu baax a baax parce que rendez-vous yi ñu bind foofu lañ ko bind xale bi également lépp lu jëm information yi jëm ci état de santé am ak ñàkk yi mu jël ak rendez-vous bi mu ngi ci biir kon dañu war a xamal yaay ji na ko carnet bi dafa di topp xale bi même buy tukki sax dafa war a yóbbaale carnet xale bi même buy faju si dafa war a indaale carnet donc information bu jëm ci wàllum
carnet bi donc nañ ko toppatoo bu baax a baax pour que mu bañ ko réer. juróomeelu message bi moo jëm ci wàllum immunisation complète mooy bi immunisation complète day baax nga expliquer ko yaay ji ci làkk bu mu dégg nga expliquer ko na ko kat xale bi mu ngi ñàkk ay ñàkkoom waaye dafa am ñàkk yoo xam ne benn ñàkku rek doyul donc bu jëlee première ñàkku bi day baax mu ñëwaat dolli beneen ñàkku wala ñuy wax les contacts parce que bu fekkente jël na penta 1 dafa baax mu ñëw jël penta 2 jëlaat penta 3 muy yeneen ñaari contacts yoo xam ne war na ko mën a jël si pour que xale bi mu mën ko mën a aar ci feebar yi nga xam ne moom la penta bi di aar. mbokk yi foofu la ñuy tënkee émission bi di déglu fekkente ne am na ay laaj pour que ñu mën a xuus ci biir émission bi di leen wax ne ñu ngi leen di bàyyi xel bu fekkente ne am na ay dolli ay leeral di ñaanal également ñi nga xam ne ñoo feebar yal na yàlla fëgg seen bopp di leen jox dig daje ci beneen émission causerie ci beneen àjjuma jërë ngeen jëf.